Badiane Thiali bàgg war mbaam jël dem war a taset jéeri war a teewoon ak tund woo ko la ko wër lépp këf nit ña surtout leen hippodrome Ndiaw ma kon ku bëgg a gis làmb ju neex ku bëgg a gis xar fa xuufa dàkk ak ndaam téeñoom ngeer sol borog yeew am caxat ci digg bi nga bugg satala bàcc pofton na nga ñëw hippodrome Ndiaw ma kon waaye ku bëgg a dégg wayu neex Fañ Njaga Njaay Nday Mbay Njaay kii ni aatu réer na kii ni asimlaay kii ni làkk dem na kóone damaa wax ni nag Baye Samba gàcce nga la indi laata nga nu aada cosaan ñaari xale yi ku dégg seen xas-xas loo bëgg fàllu baa bi ne far génn seen diggante ñoom ñaar jël dem ay waxi démbam ñëwaat ci tey jéeri waxi démbam ñëwaat ci tey ah ardo nar naa liggéey de dakin alcool micro korop bëñ bu wekkeeku sax xaj na ci waaye daal ñu ngi jox waa Thiès gër rendez-vous le 20 janvier fële ci hippodrome Ndiaw ma kon la julli si yonante bi di sant sama ñaari waajur di nuyu ñi saal bi yëpp di bëggee gars yi ma àndal ñoom it aw ma seen fay ndax fu ma nekk suba ba su ngoon ñoo nga fa kon ñooñu aw ma seen fay di nuyu parrain bi ñu tuddee drapeau bi moom it aw ma fayam amuñu fayam maa ngi dégg li muy def si dëkk bi maa ngi dégg li muy def si réew mi kon kooku noonu kenn amul fayam dañ koy ñaanal rek li muy yóotu yàlla def mu jot ko fi mu bëgg àgg yàlla yóbbu ko fa si jàmm ak salaam mu jik ko di ñaanal Baye Samb moom it promoteur bi di ko ñaanal jàmm mu dem ba bay tëgg ay combat yu mag a mag a mag a mag a mag incha allah di ñaan le 20 yàlla may ma ndam si kaw Jéeri Signor di woo waa Tassette yëpp si combat bi le 20 janvier. jërëjëf jërëjëf ginnaaw bi nga nuyoo nga jógee Mbour ci sa diggante ak Pathiam tey nga jël ki nga xamante ne nii moom mooy Jéeri Signor nga xam ne ci dynamique de victoire la dem nga war a ñëw renverser ko continuer sa yoon fi nga ko jëlee est-ce que baax na. waaw fi ma ko jëlee baax na ndax man combat fu ma koy jëlee day baax waaw sama digg sama Mbour sama combat Mbour lu mënul ñàkk la woon rek ndax ba may dem Mbour yàlla xam na ni ñi ma àndal nii xam nañ ci lu leer combat boobu noonu xanaa bañ a kii rek moo tax ma bëri ji ko mais woon combat bi ma bëri ndax li ma fekke woon mooy loolu boobu dama demoon accident si moto xam nga mënul ñàkk quoi ndax bisub jàmm da borom financé na xaalisam kon faa mu dem bëri lu la yàlla may nga xam loolu la yàlla may xam nga noonu la fa day mais man sama combat bu ma ko jëlee day baax na damay nekk ci li ma war yëpp entraînement yi li si war yëpp dama koy def kon nag du ma jël combat di caaxaan quoi. combat bi nekk combat boo xamante ne nii am na lu muy tekki ci sa carrière mooy xale bi daan nga bëri boo xamante ne nii ñoo ko féetewul kaw tey mën naa ne défaite moo leen boole fi mun a dabee fi nga ko mayee sens est-ce que xam nga combat bi défaite ak victoire fan la la jëlee ci sa carrière. waaw défaite ak victoire yooyu yëpp xam naa ko ndax dund naa ko ndax mbër moom tant que moo défaite doo xam quoi booy daan di daan rek xam nga da ngay jàpp lépp rek chaque jour daa war di nooy mais boo daanoo ngay xam quoi waaw te combat fi ma ko jëlee man xam naa fa ma yóbbu baax a baax te maa ngi ñaan yàlla may ma ndam incha allah mu ni bi Tassette. sa adversaire ñu fekk ko dëkk Kër Bakar muy entraîné ñu ne ko sa diggante ki nga xam ne mooy jël dem mu ni bis baa du xeex du bëre li fay neex lépp moom moo koy def lan ngay tontu ci loolu. waaw loolu waxam la rek loolu day wax rek mais xam nga ni làmb dóor moom bu ñu nee làmb dóor jeex na te man sama combat bu ñëwee lu mu laaj dama koy def dañ ñu bëre dóor du may ñëw di seral si benn côté waaw bu jour ba maa ngi koy xaar lu mu indi rek dama ko si fekk si su andiwul dara moon ko li ma indi. non nee na say mbokk moom duñ la diggal nga jàkkaarloo moom du xeex ak moom. waaw ba jour ba yaa nga fi maa ngi fi kii maa ko daal xeex fuuf. Jéeri Signor nii Jéeri Signor maa ko daal xeex man gars yi ñoo may tee xeex rek mais maa ko daal xeex fuuf xam nga dama mën a bëre su ma ñëwee damay teel a libéré gars yi ndax léegi cardiaque bi dafa bari. c'est vrai loolu moom damay teel a libéré supporter ñu dem. oui. wooteel la 20. waaw le 20 maa ngi woo waa Tassette yëpp. côté mobilisation lan lañ mën a xaar ci yow parce que sa combat bi jàll Mbour gis nañ li nga fi ndool mais est-ce que le 20 ñi nekk Tassette est-ce que mën nañ leen a xaar fi nga xam ne mooy hippodrome Ndiaw Macodou la ci côté mobilisation. waaw Mbour lu ko raw laay ni Tassette man musumaa ñëw dañu ma lu bal lu sakkan ndax xale yi dañoo namm sama combat dañ ko yàkkamti waa Tassette aw ma seen fay maa ngi woo si combat bi di woo waa Sangane di woo waa Kër Kang waa Mbambara Sëy waa Tassette Olof Tassette Séeréer
moom daal li wër taseet yëpp bàyyiwuma kenn 52 villages yi li wër taseet yëpp bàyyiwuma leen maa ngi woo si combat bi di woo monsieur le maire Mamadou Thiaw maa ngi koy woo si combat bi maa ngi koy woo si combat sama open presse le 13 samedi maa ngi woo waa taseet yëpp xam naa yàkkat ñu nañ ko mais nañ ñëpp wàcc si ñu yëngal le 20 ñu ñëw incha allah ñu daan jéeri siñoor jël bu gaaw yóbbu ndam li taseet wasalaam. parce que dañuy sonn si ñun suñu ay combat duñ am jàmm ñoom duñ am salaam ñu ngi leen di sant di leen gërëm di nuyu ñëpp di nuyu mboolem ku teew fii di nuyu ñi ma àndal suma rakk yi di nuyu sama rakk bi ma àndal Paate ak suma grand Kanji Assane sama Baye Fall bi ak sama rakk amul yàggal maa ngi nuyu mboolem ku teew fii di nuyu parrain bi di ko wax suñu xol sedd na trop wax dëgg yàlla parce que li ñu gis fii ñun ay xale lañ mais suñu xol sedd na suñu xol tooy na yàlla miñ tim xam na ni bi ngay jooy mënaan nga ñu jooyloo quoi parce que àdduna moom lépp lu waay di wax rek ay mbokkam ñoo ci ëpp solo quoi te bi ñëwee fii sa ay famille lañ fi fekk ñu am ay témoignages yu ñu def ci yow te loolu dafa sedd sama xol quoi man dama ci gis sama bopp ci côté yëpp di la ñaanal fi nga bëgg a dem yaa ko xam yàlla na la ko suñu borom yóbbu di ñaan si kàttanu yàlla ak Serigne Babacar si mi ñu yaakaar samedi jàmm ak salaam suñu borom may ñu ndam ci kaw jël dem léegi naa la fii nga nekk fi di pokoleeru naan seekaak c'est-à-dire lamb ji daal naa la xamal ñaar parewu ma pour yow entraîné ma pour jël dem dama entraîné pour lamb ak suma ay mbokk incha allahu rabbi le 20 bu la neexee nañ taxaw xeex ba bët set ñu door a bëre bu la neexee ñu xeex samedi ba samedi jeex dimanche ñu ñëw door a jàppante bëre loolu moo gën a dee waaw xam nga kala jël dem ñi ngeen lim fii ñëpp limu leen ci tudd leen fi jéeri siñoor de ay subaan déggu ngeen fi lima ku ne dugal ngeen si jéeri siñoor da ngaa ëpp ñooñu sañ-sañ moo jéeri siñoor la vela incha allahu rabbi na ñu ñooñu man mën naa leen bañ a dàq bëre mën naa leen bañ a ëpp doole mën naa leen bañ a ëpp sañ-sañ mais man am na loo xamante ni mi ngi ci man ci kàttanu yàlla le 20 dinaa ko wane bu soobee yàlla bu ma yàlla kàttanale sa diggante ak jël dem ci kàttanu yàlla ak mbaaxam jël dem daal li ma koy wax mooy na taxaw xaar ma nee na xaritam yi ne ko mooy mbokkam nee nañ moo dàq xeex moo man nan yóbbu yónni yàgg ba le 20 incha allahu rabbi mais jéeri oui mu mel ni xale bi fi nga xam ne foofu di ko jël muy jël dem ngay demee la fanaanoo kenn ku ci nekk xam na li nga xam ne moom la def ci làmb ok 8 combats la tegale xam nga daa ngi waxee léegi d'accord daa ñu may ñëwaay comme que 8 combats la bëree bu dee Thiès la am na fi 6 combats benn yoon la fi dégg mu ñëw diggante ba Tony Junior daanal loolu d'accord ñi nga wax léegi ñu mu daan di ay champion yu mag da doon présenté ci làmb nga dab ko dégg koy loxo ba pare yaa gëm ni nii ngay waxe mooy bu ànd si nga jëlee ko est-ce que loolu réellement da koy wax nii rek waxi mbër la wala dëgg la ci yow ah yow père man li may wax du waxi mbër de li may wax nii lu ma gëm lu ne ci man du ma wax lu ma gëmul yàlla mi ngi tim xam na ko su ma waxoon lu ma gëmul du ma ngeen xam ko musuma bëree tamit noonu musuma bëree ci kàllaama boo xamante damay wax lu ma gëmul le 20 bu arbitre soufflé lépp lu ma war dinaa ko def ci kàttanu yàlla te suñu borom dina ma may ndam bu soobee yàlla ñu gis ni yéen ñaar bëri ngeen ëpp lu ngeen di privilégié seen i combat mais xeex bi taxul mu bari loolu ndax kenn mus cee jóor bëri mu daanu jël dem di daanal bëri kat yow tam pesaari ka nekk noonu est-ce que jàpp nga ni bu ngeen jaxasoo wu rek loxo du dem jël sama combat ki Boy Maar bu Père Ibrahima xanaa seetaanoo ko dama ko dóor mu tëdd ak maam Sam mi ngay wax nii naan dafa bëri ak moom dama ko dóor mu daan Papa Kane dama ko dóor ba arbitre du ngoo ko samay loxo waaw ci kanamu nit ñi waaw kon xanaa kon samay làmb boobu c'est toppoo ko waaw mais jël dem ni mu tudd ni mu tudd tur mu tudd noonu la wuyoo bu sifflé rek day jël daan dem Père Moustapha jël dem nga wax ak jéeri jël dem bu jëlee dama koy wéeru jéeru ko fële xanaa looloo gën a dee bu jëlee mooy capté ko wéeru ko del sànni ko ne le waaw yow Pambeng loolu sax man nungul naa ko mu doon favori loolu du ma ko soxore parce que sama grand la ci làmb nungu naa mu doon man naa doon outsider lañ koy xawma ba suur si parce que loolu dinaa ko d'accord am nga mu benn problème fi ma ko dabee ak fi ma ko jëlee ak combat fi ma yóbbu xam naa ko bu baax samay mbokk xam nañ ko ñu ngi préparé ci loolu amateur yu bëri bi nga ko jëlee dañu ni jéeri dafa jiw waaw bu bëggee yëg pour le grand dafa waroon tànn keneen ko du jël loolu la nga ci doon man làmb bu ma ci nekkee di tànn di wërlu nooy damay dem ma continuer li ma doon def man góor yàlla laa war na maa mën a liggéey leneen am naa métier lii ñu tiim nii mën naa ko tabax man ma neexee tabax sato mais làmb yàlla dama koo natoo dama jàng sama métier ba mokkal ko arrêté ko lu bari bàyyi esban bàyyi ko ndax làmb kon loolu néew ma ci di wërlu nooy maçon moo gën a nooy làmb parce que foo xëyee di 8 heures 5 heures nga ñibbi ñi may wax ñi maçon yi xam nañ ko nga dem tëdd dallu mbër nag da ngay yeewu fajar yéeg ciy din di dem fu ne nga koy daj kon loolu moo gën a métti pare ma pour lu yomb si làmb ji man du ma muy lu yomb muy lu am solo ok
ñu gis confiance bi ngay dégager sa diggante ak Jël Dem lu ñu la dee ci combat bi la wala loo entraîné denc ko la. Kara man làmb yàlla mi ngi ci xam ne ñi may dar xam nañ ni man amul lu ma ci yaakaar lu weesu bu ma demul terrain sama xel du dal dama gëm ni man lu góor toll ak lu góor di téye bu ma ko jàppee war naa ko mën a indi man damay bëre ñu nga gis Jël Dem ci àll bi gis nga samay drapeau ni mu demee la rek xam nga yow lu bari. ni mu di sa premier grand combat. côté mobilisation lan lañ ci mën a xaar ci yow fi nga xam ne mooy Thiès. mobilisation bi tamit di ci ñaax comme parrain bi nii di ko ñaan tàllal loxo ci gone yi ñuy topp parce que instant ay xale ñoo ñuy topp quoi bu ñu mënee jàppale ci ticket yi lu ñu si mën a jàppale rek ñu ngi koy tàllal loxo di ko dagaan ci barki Serigne Babacar Si mu dimbali ñu ci béy bu baax a baax a baax a baax. aja ñu bàyyi Père Pape Mbaye mu tëj. sant yàlla julli ci sang-sang yi gërëm suñuy waajur ñoo ngi nuyu assistance bi fi toog yëpp di wax leen ni xëy na wax bi dina jafe waaye dañ koy forcer rek ndax loo xam ni vraiment saa yu occasion teewee rek ñu won la fi ñu toll ci yow ndax Baye Samba comme ni mu ko waxee nekk naa président am ay ati at muy football fii ci Bayal di ànd ak samay doom ak samay jarbaat mu nekk koo xam ni nag muy football ñëpp bëggoon nañ ko am ci équipe am ndax yaram ak fullaam ak faydaam bu musaan gaañu mbaa mu absenté sax da ngay gis ni ñun dañuy xaw a tiit loolu donc li mu nekk nii dafa yàgg ci moom mooy fulla bi ak fayda parce que nit nu mu mel rek bu duggee ci terrain sport amul tricherie ni nga mel boo duggee ci terrain moom ngay wane te bi mu daan football boo ko xoolee nga xam ni kii bu góorgóorloo dina doon dara ndax fullaam ak faydaam lii mu def nag tuddee ma ko du xam naa daf ko def rek ndi cofeel ndax yàgg na ma wër may wër-wërloog moom nangu maa jël bis du séntuwu si dara nag c'est que ni séntuwu si dara cofeel moo tax mu def ko yàgg na ma wër mais dafa mujj ñëw forcé ñëw kër ga ne ma dama lay jox bis yi ndax man daa am lu ma gëm mooy dama nekk ak benn leader di liggéey ak moom muy Ablaye Dieye mu doon suñu kilifa donc lu ñuy tuddee luy wane nit rek moom nañ ko wane ñun ñu topp ci ginnaaw man loolu laa gëm ndax ñun dañ ko war di wane mais waruñu wane suñu bopp waaye moom dafa ñëw ne tuddeewuma ko Ablaye yow laa ko tuddee ndax xam naa ni yaay Ablaye mooy yow bi mu defee loolu tamit man ma xam ni kat vraiment cër kenn du ko delloo man nangu cër bi nangu ko man it jël ko delloowaat ko waa Sigi jot na yëpp comme drapeau de la jeunesse la ko tuddee nag ma jël ko jëmmalee ko jeunesse Sigi jot na looloo waral nga gis Massaer toog fii di responsable des jeunes Absa toog fii di responsable Linguère yi soxna toog fii moom it di responsable Amazone yi ma ne delloo naa leen bis bi yéen seen bis la bu neexee yéen la bu naqaree yéen la bu mobilisation bi réussir yéen la bu échecgee yéen la lépp delloo naa leen ko te wane ngeen ko ci signature bi ñoo ngeen fi toog boobu ba léegi di ubbi seen pochette di maye donc won ngeen ni bis bi ma leen jox nangu ngeen ko ci xol bu sedd guy man nag lu tax ma delloo leen ko comme mënoon naa ko delloo jigéen ñi ndax dinaa ñëw ci ñoom après li tax ma delloo leen ko dafa nekk loo xam ne relation la bu am sama diggante ak ñoom ndax ay ndaw lañ yoo xamee ni que vraiment dañu am ambition ay xale yu am valeur lañ ay xale tamit yuy nangu conseil lañ ba tax na fii lu fi jeunesse bi def rek Ablaye man lay njëkk a woo bu dee safaan ba sama kaw lay dal ba bërki démb rek
Massaer mi ngi ma woo téléphone ne ma ah jeunesse bi de war nañoo góorgóorlu ndax dañoo toog maak moom ak Ablaye ci bureau Ablaye ñuy waxtaan muy am ci ku muy wax mu ne ma sa booy bi jeune bu fi def da daan ma yow sa booy bi loolu la may wax. loolu tax bi ñu génnee Massaer woo ma ne ah ñun de war nañoo gën a góoru ndax dégg nga sànq président buy wax danaan la sa booy bi képp ku fi def da daan la yow sa booy bi yëg nga li mu def donc vraiment loolu ma xam ni ñoom ñi ngi bàyyi xel ci loolu ndax ku ciy wax rek danaan céy laay bañ a rusloo moo tax du ma def lii moo tax moo tax lu ma bàyyi loo ma bàyyi ko. ñoo ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant ma ñëw si ñi nga xamee nag ñoo waral bis bi muy jéeri joor Ndeela mi nga xamee ni que Samba Yàlla Fall mooy papaam 36e damel di Kayoor loolu kooku damel di Kayoor la waaye kii nag tur bee ma jaaxal jël dem loolu moom lu mu fekk daka naan coppet yóbbu kii tamit damel la combat boobu dina neex de waaye nag dama kontaan ci yéen li tax ma kontaan ci yéen mooy que da ngeen fi ñëw vraiment wane fair play wane sportivité ndax sport loolu rek la sport li ko njëkk a yëkkati mooy booloo fo kaf ree boole ay nit looloo tax loolu ngeen wane fii tey te loolu lañ bëgg ngeen wane ko ndax kat fii ngeen ñëw borom siège bi dafa nekk nit ku yaru nit ku dal nit ku teey muy le président Ablaye Dièye donc dañoo bëgg bis boobu ngeen jël xar kanamam wane ni yéen kat kii ñu leen tuddee ndax man boo ma tuddee bis Ablaye nga ko tuddee te ñëpp xam nañ ni moom fii Thiès nekkewu fi moo gën tuut ci politiciens yi waaye daanaka c'est le fédérateur nekkewu fi lu dul ñaw diggante nit ñi donc bu ma kiyee sama famille politique ba pare ah def naa dinaa gërëm tamit sama famille biologique macha allah jiital ci nag madame Diagne Awa Dièye moom mi nga xam ne nag parce que nag dañ nekkat lu jiin njaaga mooy njaag ndax Baye Samba wax na ko fii léegi ñun ay politiciens lañ dañoo juddu fekk suñu kër muy këru politicien muy sama papa di sama yaay daawoo jóg suba teel te fekkoo lu mat ay nit rang ci kër gi di ko xaar mu yeewu ku ci nekk li ci wërsëgam mu jox la nga dem toggi añ loolu nag dama ko donn ci moom certainement gën nekk xale ci kër ga mais yàlla man la yen boobu yen su ma ñëwee kër ga chaque jour da ngay ñëw mu fees da ngay kër ga day fees del te loolu dañoo judd fekk ko fa amuñu héritage la boo xam ne dañ ko war a téye donc këru njaboot la ñu nekk ku yaatuwul mënoo faa sëy dama wax ni këru famille mooy Dakar Bango këru formation la ku yaatuwul mënoo woy joxe lekk mënoo fa nekk. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ñi nekk ci salle bi yëpp di nuyu waa monde lamb di nuyu àdduna yëpp ndaxte tey fii ñu toog nii di def remise de drapeau bi ku ñëw sax day defee signature de contrat mais nag ki ñu ko tuddee moo toll noonu lii remise la woon rek boo xamante ni dañ ko waroon dem këram jox ko drapeau bi juste pour mu xam ni le 20 du bisu kenn bisu Thié Yacine Diagne la mais nag dayoom moo tax ñu indi ko tey ci permanence bi ñi ngi am contentement ak mbégte bu mag a mag ci tey suñu jotaay bii nga xamante ni ñu ngi ko seq ak suñuy xarit ak suñuy am di jàmm tey bés mu mës a toog di def lu mel nii bisu tey moo ma ko dàqal parce que fi ma ko defee la muy Bayal Khoudia Badiane parce que tey fii ma ñëw tey ba ma fi dalee ñëw ak léegi presque mën na 30 ans ma ànd ak samay xarit yoo xamante ni ñu ngi ci ginnaaw bi ñu dalee ànd ba tey dara ñaawul soo si jukkee ku mel ni moo turee beele ñoom fàllu ñi nga xamante ni tey suñuy tofalanu yóbbaale nga ñëpp géew kon bis bi tey dafa nekk bis bu spécial si man
parce que ñun ay xaalan yu yëngu si làmb di jël li nga xamante ni moom lañu yàlla war sa gëlee bariwul ñu koy dugalaat si askan bi di promouvoir la lutte di promouvoir suñuy morom pour ñu mën a yóbbu seeni kër dara parce que ku nekk ak la yàlla na too ñoom ñi nga xam ñooy acteurs yi yàlla mooy na too ñuy bëre ñun ñi nga xamante ni ñoo bëgg di leen tëgg yàlla na too ñuy tëgg làmb mu doon nag métier mu difficile mais nag vraiment heure bu méttee des fois nga dañ teg cérémonie yoo xamante ni da lay gën a soulager muy bisu tay bii bisu tay bii nekk bis boo xamante ni même su ma demee ba arène nationale dafa tëgg làmb ju mag a mag a mag bisu tay bii du doon bis boo xamante ni dinaa ko fàtte parce que ba yàlla ñëw muy sama fief di sama koñ ma yàgg fi am ay relation yu am solo kon su ma wàññee ko waatee tey jël drapeau bu toll nii tuddee ko ci Yacine Diagne nga xamante ni en 2007 mu nekk sans président Bayal may football ASC Bayal kon li ma def lu ma war la di remercier ñi nga xamante ni ñoom la àndal ci mouvement Siggi Jotna bi yëpp di leen sant di leen gërëm ci seen loyauté ak engagement bi nga xamante ni moom ngeen ànd ak Ablaye Dieye ak ci Yacine Diagne parce que tey drapeau bi nga xamante ni dañoo ñëw def ci remise bi fii ci Bayal Khoudia Badiane mu nekk drapeau de la jeunesse waxtaan naa ci ak ñu baree bari fii ci mouvement Siggi Jotna bi avant sax ma koo def mais ñu baree bari su ma génnee càmm mi day yóbbaale ñëpp ñu rafetlu ko bu baax a baax te am na ci ñoom ñoo xamante ni su ma ci waxtaan ak ñoom ñu yàq sama xel du ma ne dinaa ko bàyyi waaye su ma koy def dama koy def ak sama xel du daal mais vraiment ñi ma ci diisool ñëpp maanaam dañ see wax dañ ma see gën a puus kon ci ñu ngi lay gërëm di la remercier bu baax a baax di remercier bu baax membre du CRG bi nga xamante ni mooy monsieur VCN nga xamante ni dafay taxaw ay casquette yu bëri taxaw jëmmal CRG de bu Thiès tey ñun suñuy tëgg làmb duñ tëgg làmb clandestin dañuy jaar fépp fu ñu war a jaar yor suñuy kayit ñëw taxaw kon monsieur VCN ñu ngi lay remercier bu baax di la wax nga nuyu le président Babacar Diop dinañ ko wax ni ndaw li mu si yabal agsi na bu ñu jógee si loolu di gërëm bu baax a baax presse bi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw ñëpp taxaw jàpp si bés bi ñenn ñi nga xamante ni dañ may accompagner si fu ma jëm ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ànd ak waa Siggi Jotna si programme yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm di remercier bu baax les lutteurs yi nga xamante ni ñu ngi ñëw jógee fu sori mais nag ñëw nañ taxaw wane sportivité wane fair play tey drapeau bii ma jël tuddee ko ci Yacine Diagne bis la boo xamante ni tey suñu ñëwee le 20 kilifa gu nekk si Thiès di nga bëggoon tuddee la ko mais nag tuddee bi ma ko tuddee du ma ci rëccu avant te du ma ko rëccu après tey en 2007 bi ma fi joué ba pare toog naa 3 ans ma am ay blessure feebar mais boobu bàyyi naa football mais dama daa ñëw si ceeb mi mooy taxaw di ma jàppale te boobu difficile woon na beele mun na koo seede beele Dieng may ñëw këram di fa fekk njabootam di fa fekk soxnaam na bala ngay xam baaxam dëgg heure lekk jot ci kër gi foofu ngay xamee baaxu nit xamewul ki fi ñëw léegi ak ki fi ñëwul léegi loolu remarqué naa ko ci moom bu baax a baax kon tamit nit nag su fekkee dafa baax am soxna su mel neneen su yàggee day mel neneen kon ñu ngi koy remercier di remercier soxnaam bu baax a baax xëy na xam mooy ma mais yàgg naa faa ñëw di ko fa fekk di gërëm tamit ñoom Massaer voilà Massaer mention spéciale